l'entrée de la Ndiaye Diatou Aïda. Diatou Aïda ngay bind ci souf lan lay bind ni de suma ko liré rek do mu don wané mu don deuguer fit lay mujjé don la Ndiaye ngay wor geew ga mu ngay wor geew ga mu ngay wor geew ga de la Ndiaye ngay wor geew ga. Oh, la Ndiaye Diatou Aïda, la facerie de Zoal, la facerie de Zoal. Vous pouvez voir que vous gagnez. Mu ngi leen di wër.